Seydi Hadji Malick sëriñ bi bisu tay bi dama bëgg Mame Ndokh TV balaa gàmm mu am 250 000 abonnés. dama ni sëriñ bi nee na El Hadj bal bi tàkk na. bal bi tàkk na. asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki Sénégal Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV bokk yi nag ci waajal gàmm tey indi laan naa leen koo xamante ni namm ngeen ko lool ndax xam ngeen sama waxtaan ak moom dimension bi muy am muy kan Serigne Moustapha Mboup mu Cheikh Seydi Aboubacar Sy tabarakallahu waaye nag di responsable moral bu FENAM di boo xamante ni mooy fédération Al Malikia bokk yi nag ngeen gën ko xam ci organisation bu mag boobu nga xamante ni moom lay def fële ci Casamance nga xamante ni boo fa ñëwee da ngay jàpp ni ay dëkk ñoo organiser gàmmu gi te defalu ko kenn ku dul Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy njabootam gu baax gi ak borom bonekaare bii mu dendal bokk yi ni ñuy def mooy ci waajal gàmmu dama koy jox ma Moustapha Mboup mu nuyu Moustapha maa ngi lay ziar. aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah waa adduna bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp à travers Ndokh TV na ma ko daan boo waxee ñu bokk ndox mi muy sunu maam tabarakallahu jiital ci nuyoo bi nag alxalifatul am di Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour ak njabootu Seydi El Hadji Malick gépp xaasatan nag sunu Serigne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin nga xam ne bi fi way juróom jógee ndigal li ñu way juróom joxoon yëpp moo ko wéyal ñu ne ci ginnaawam tabarakallahu nuyu Tiwaawan yëpp nag nuyu àdduna bi yëpp ziar leen bu baax a baax a baax nuyoo nag ci turu FENAM di fédération internationale Al Malikia comme ni nga ko waxee tabarakallahu ñu fay leen nuyoo bu baax nuyu nag sama mbokki bopp di waa Casamance tabarakallahu ñoom ñëpp ñu nuyu leen ziar leen man moom ragal naa léegi nekkatuma bu Tiwaawan léegi bu Casamance la yàlla dolli sutura. jërëjëf Mboup mbokk yi dégg ngeen FENAM nag bu ngeen ko déggee mooy organisation bu mag boobu ngay gis ci gàmmu nga xamante ni dañuy tegale jour dernier buddu jour gàmmu ak lendemain gàmmu bis bu ne ñu jox 15000 personnes loo xamante ni ndékki añ reer di ay jàmbaari Seydi Hadji Malick yoo xamante ni liggéey bu rëy bi ñuy liggéey ci dëkku Seydi Hadji Malick bi jaadu na nag ñu génne ko di wax ni nag ñi nga xamante ni dañuy dimbali jaami yàlla yi ñëw fii non waa FENAM ñii nag ci lañ bokk te Moustapha Mboup mi di responsable moral ba ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ku ci mel ni Abdou Aziz Ala Ndiaye waaye ku ci mel ni Abdoulaye Ndiaye nga xamante ni ñoom liggéeyal Seydi Hadji Malick rek lañ ñor maa ngi leen di woo ñu jàpp ci FENAM bi jàppale Moustapha ndax nag liggéey bu rëy lay def fii ci dëkk bi waaye Moustapha bala ñoo dem ci liggéeyu FENAM dama bëgg bu gàmm jub see damay yëg ni Moustapha dafa taqali ko sa koom dafa mel ni Moustapha ci gàmm la ko sunu borom di dimbalee lan ngay wax ci gàmm Tiwaawan ngay jug ci Seydi Hadji Malick Sëñ Babacar lan nga ñu ciy may bala ñoo dugg ci FENAM bala may sori ci loolu yëpp da nga fee tudd léegi ñaar di Abdou Aziz Ale Ndiaye xaw ma ko di Ablaye Ndiaye Ngalgu xaw ma ko koo xamul nag ba toll nii loo wax ci moom xanaa yàlla tax surtout Ablaye Ndiaye Ngalgu dama xamul nag ñun ñoo ko war a ñaanal wala moom moo ñu war a ñaanal xaw ma ndax ñun ñoo ko war a gërëm wala moom moo ñu war a gërëm man daal boobu question mooy sama problème. lan nga wax loolu. ponkal mu toll ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy fii mu jënd ci alalam fàkk ko ba mu lew tëdd fii. jaami yàlla yi di ko fi fekk aajo yi faju nga mën a nekk ba Amérique woo Serigne Babacar Sy mu yëngu fii mu tëdd faj sa aajo fa nga ne yow yàlla baaxe la sa baay nekkoon ak moom nga nekk ak doomam Serigne Abdou ba mu dem yàlla may lam xel nga am 200 amoo foo koy def ngay damay ñëw taaral li wër fi sax Seydi Aboubacar Sy tëdd soo ko defee ba pare Ablaye Ndiaye Ngalgu yow yaa war a gërëm wala dañ laa war a gërëm loolu mooy sama problème. moo jaaxal ñëpp moom. kon nag yàlla na ko yàlla fay ndax def na loo xam ni ñun ñëpp bëgg nañ ko waaye moom lay sansam mu def ko. Abdou Aziz Ala Ndiaye mi jënd ay kilim daaw indi ko ci burdu bi xaw ma daaw jéeg moom bëgg def na loo xam ne ñëpp bëgg nañ ko waaye moom lay sansam kon ñii nag jar nañ ñaanal jar nañ sant. gàmmu nag bi nga laaj dafa am solo émission bu tudd waajtaayu gàmmu dama xamul Seydi El Hadji Malick yàlla daf ko fayee wala wërsëg wu dajeeg Alaaji Malick la wala liggéeyu ndeyu Alaaji Malick la wala buuñaa bu yàlla defal Seydi El Hadji Malick la man daal yii xaw ma ban la ci gàmmu waaye yi ma la wax moom nañ ko gëstu ban la ci
Seydi Hadji Malick lan la ba yàlla defal ko lii muy jagleel ko mu jeex tànnat jeex ba xam bis bi yonent bi juddu mu ni wootewu mu guddi wootewu mu bëccëg wootewu mu bu gudd wootewu mu bu gàtt looy woote mu ni bisu juddu Seyduna Muhammad loolu daal xaw ma lan la Seydi Hadji Malick defal yàlla waaye daal réy na riche na gàmmu wax naa ko atam foog naa ci sa télé bii laa ko waxee woon mani bi ñu téye ni dañuy bàyyi wasifa yi ndax mbas mi fi duggoon wàññi gàmmo yi bàyyi nangam ak nangam tijaan yi wasifaatuñ xaaraatuñ gàmmootuñ ci la réew mi demee woon ba économie bi nërmelu man leen buñ commencé waatee burdu waxuma la gàmmu buñ tàmbalee rek économie bi yéegaat fan la Sénégal tool kon gàmmu mooy engrais bi nga xam ne mooy engrais Sénégal mooy engrais Afrique mooy engrais àdduna bi laa wax te buñ ko weddee nañ bàyyi gàmmu ñaari at rek te dara taxul ñun nañ ko bàyyi ñu xool te bala nga xam engrais nga dem ci tool boo eggee ci tool bi am engrais ak boo amul engrais boo ko xoolee di nga xam ne ñaari tool yi duñ benn gàmmu nag mooy engrais Sénégal ku mu neex mooy engrais bi ku mu naqari mooy engrais bi maa la ko wax. gàmmu Tiwaawan xanaa capitalu Sénégal fan la capitalu Tijaan yi yaa ko wax de yaa ni capitalu Sénégal Dakar la capitalu Tijaan yi Tiwaawan Dakar Tiwaawan 92 kilomètres la boo bindee Mouhamad nga déchiffré ko 92 la lay jox Sénégal ma ni bopp baa nga tëdd Dakar di miim deel gi mujj mi ngi tëdd Tiwaawan di 92 kilomètres bu Tiwaawan doxee lépp dox bu Tiwaawan doxul dara du dox kon gàmmu Tiwaawan mooy engrais Sénégal. allahu akbar nga ni ma lan maa la ko wax mooy Seydi Hadji Malick kenn du moom moo tax su ma gisee ñenn ñi ku ne la nga am naw nañ ko ku ne la nga am naw nañ ko nangul nañ ñëpp seen cër waaye nag Seydil Hadji Malick moo fees suñu bët billaahi te naa la wax leen wëral mboolem ñiy def mbir yu cakkaay yi ak lii niroog lu bon ak mboolem ñiy def yu jubadi ak yu mel noonu wër ko rek man yi déparé ko ci musique yeeg fecc yeeg lamb yeeg lépp ba mu jeex nga génneel ma ci fukki tur yoo xam ne ay taalibe Seydil Hadji Malick lañ fukk dàq sàcc ba jàpp ko Papa Lañ Mbeng toj nopp bi mun la barke Alaaji Malick du man mas nga koo gis soo ko defoon boo ko gisoon da ngeen ni tekk ni kii sàcc ko parce que yàlla dafa tànnal Seydil Hadji Malick te sëñ Babacar Si mi waxoon na ko neewoon na askan woo dem ña ci gën man leen yàlla tànnal man Babacar Si ñuy saway taalibe wiraasa la bu mu doon ne ci bàyyam Cheikh Seydil Hadji Malick moo tax ku xamoon li ci gàmmu su gàmmu jub see di nga bàyyi lépp li ngay def jël lépp loo am feneen mi ngay wax ni bi ñu koy tàmbali mais ci sans pain au lait lañ ko tàmbali woon ñoo xam nga ñetti fan yu mujj yi nga wax mais burdu yi bis bu ne dañuy jox 2000 personnes reer 1000 zéro sëñ Babacar 1000 zéro Seydi Hadji Malick chaque burdu te amul dara tëjul amul dara de waaye bis boo xëy ni tey moom du dox bis boobu mooy gën a dox ngir barke sax Seydi Hadji Malick xam nga Seydi Hadji Malick dafa wax ci yonent bi nii tanabbahu anna nuural xatmi laylakumu qad qalla fi qiimatin min adharil qiyami an atiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajaadaati takriman yow Tiwaawan sa sànce bu la tëwee toogal bañ commencé burdu rek fi mu toll ndax romb nga fenn ay sànce xaar bañ commencé burdu koñ boo dugg ak sa oto lu moo lay kale camion suuf garawa camion xeer kon baytu Alaaji Malick boobu am na barke lan la wax ci bayt daf ni bi yaa amine jële ëmb te na baxoo ànd nuural xat mi lay la kumu dafa mel dafa am lu haatif bu doon yëgle ni nañ yëg ni tey xat xal la fi xiimatin min atharil qiyami tey kat ki nga xam ni mooy gën ji mindeef ndox mi nga xam ni moom la yàlla dénkoon baayam toxoo na ci moom mu dénk ko yaayam ngir mu war a produire Sayyiduna Muhammad mu ni kon an atiru baxiru gëttu leen cuuraayu leen xayral buxuur yi e waxul cuuraayu ñàkk fay de nàkku ji day la wax nañ koy génne di ko taal ci mbeddi Tiwaawan yi burdu yi loolu moo sabab gars yi bu ñu bur teg ànd yi di
di ci sànni cuuraay xayral buxuuri wa afrisu sajaadaati neen pentiraat leen kër yi changé leen moquette yi bu leen ci yam changé leen salon yi bu leen ci yam na ngeen changé seen garde-robe sax changé leen ko takriman alal xusami ngir rek teral leeru Seydina Muhammad muy bisu juddoom muy Seydina Muhammad kon li ma wax ni gàmb mooy engrais fii ci Sénégal dara du ko dindi te wax naa ni xaw ma nag lu yàlla Seydi Hadj Malick defal yàlla waaye daal Alaaji Malick dal na ci xaw ma nag moo ci dal wala ñun ñoo ci dal. est-ce que ñun ñoo ci dal. dafa yaakaar ne kon ñun ñoo ci dal. yaakaar nañ ñun ñoo ci dal sama. waaw parce que boo xoolee wa mawliduhu bihi sharafun wa qiirun fa fi taadimi in jaa sujuni est-ce que xam nga ne mënoo julli ci yonent bi. luy loolu. amul ci àdduna ku mën a julli ci yonent bi amul ci àdduna ku mën a julli ci yonent bi julli ci yonent bi benn yoon ma dégg allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. yow julli woo de da nga ni allahumma yàlla salli ala muhammad jullil ma ci yonent bi loolu nga wax de bu la neexee jëlal benn sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim. waxal lu la neex allahumma rek parce que sa daraja àggul ci julli ci yonent bi amul ku yàlla bind ku darajaam àgg ci julli ci yonent bi moo tax ñun mënuñoo gàmm mënuñoo màggal yonent bi mënuñu ko moo tax Seydi Hadj Malick ba mu koy sos mu xool lu mu koy màggalee amu ko mu jël kaamil alxuraan lu gën a foor alxuraan daam jël xaaju kaw bi jox maam rawaxaan moom xaaju suuf bi kaamil ba barkeel ba egg si tey ndax Alaaji Malick xam na ni moom mënta màggal juddu yonent bi moo tax mu ne mawliduhu nekk na ci juddu yonent bi màggal ko bii nekk na ca juddu ga màggal ko sharafun tedd nga kan moo ciy tedd yonent bi mooy tedd wala ñun ñooy tedd wa xiirun am na am koom kan mooy am koom mi mu ni fa fi taazimi nekk na ci jéem gi nga koy jéem a màggal in jaa sujuni faju aajo kan mooy faju loolu moo waral mënoo julli ci yonent bi moo tax nga naan yàlla jullil ma ci yonent bi parce que man xaw ma dara jëy yonent bi Seydi Hadji Malick nag wàcce ko wax naa ni gàmmo Alaaji Malick dafa toog xool xam ni solution amatul ci aljanna Sénégal ñëpp mabbuuti safara ñëpp mabbuuti safara ñëpp lu tax ñu mabbuuti safara bu dee julli ñu la dàq julli ñoo fi ne bu dee woor ñu la dàq woor ñoo fi ne bu dee azaka ñu la dàq génne azaka ñoo fi ne bu dee màkk am na ñoo xam fa lañ dëkk ngir jaamu yàlla mais yii ma wax lépp nit da koy def pare nag boole ci dëngte nit mën naa dàq julli te du tee mooy yàlla nit mën naa dàq woor te du tee mooy yàlla nit mën naa dàq génne azaka te du tee mooy yàlla Seydi Hadji Malick xam ni gaa yëpp rëgët nañ seen bopp jëmee sawara mu ne xaaral ma créer leen guddi goo xam ni ku ci laal am laissez-passer aljanna ban guddi mooy màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. la ilaha illallah. jeex na ay waay borom parasol boobu. te bu noon man kat kaay leen woote ngir man Alaaji Malick bu noon woote leen ngir man def leen ci man defal nañu lu jar ñu def ci moom wax naa ni Seydi Hadji Malick mooy sama sëriñ bu dee dëgg ci yow jar na wooteeg tànn béer gars yi indil la 700 pièces yi sabar nga dugg ci digg gi yow ba lu xew nga damay sant ndax Seydi Hadji Malick mooy sama sëriñ barke yonent bi maa la wax lii loo wax ci borom barakaale bi. kooku mooy ponkal bu mag mi kenn du moom Cheikhul Khalifa bu ma ci duggee du sotti ndax moom mooy situation critique waaw dama dem Italie Rome man boobu maa ngi soog a dem Europe ma wecc ko euro yu bari yóbbaale bi ma wecc ko euro xale yi ñu ngi may tooñ naan ma yow nga jëm fa euro yi nekk di wecc ko euro man leen waa bàyyi leen ma wecc ko rek bi ma wàccee ci garage bi ci aéroport bi Milan dem centralu Garo pour jël sama train pour dem Rome diggante boobu may romb ay SDF mooy sans domicile fixe ñoo amul fu ñu dëkk boobu man xaw ma ni Europe kenn du fa may 50 euros man ku ñëw ne ma sëñ bi naa nga ma yëkkat 50 euros jox la man xaw ma ni Europe duñu maye 50 euros ku ñëw ni nangam rek ma jël 50 euros jox la bi may wàcc ci train bi 116 euros laa dese ci xaalis ma wàcc rek benn waaye nuyu ma ni ma kii du sëñ Moussa Mbow mu sëñ Babacar Si ma ne ko ah kay man la de mun ma dama laa seetaan ci Ndox TV émission boo doon def ak Ndox TV ma kontaan ci loolu xamuñu sa tur nag maam Ndox la ñuy wax maam Ndox TV caroom laa wax de ma ne ko wax nga dëgg de mu ni mais sëñ bi li ngay wax ci sëñ Babacar bég naa ci fekk moom terrain bi mi ngi dem mu ma yàkkamti naa mais xam nga nu ñuy def xaaral ma jox la addi sëñ Babacar roof loxoom ci poosam génne 1500 euros jox ma ko addi sëñ Babacar Si
mu dem ma ni waaw ndax sëñ Babacar xam na fii man xaw moo ne xam na Rome man musuma xam ni sëñ Babacar xam na Rome su ma demee bitim réew damay bind ba yàgg dootuma bind damay duy paanum ndox teg ko sotti ci daa lu ma wax rek ma ni barki sëñ Babacar tàng jox la ñi may jox loolu ci barki sëñ Babacar la seen aajo yi gën a faju gaaw a faju ñi may bind di leen jox kon mooy situation critique waaye nag Seydi Hadji Malick mën naa am doom ju mel ni sëñ Babacar Sy ndax bu fi Seydi Hadji Malick jógee bu sëñ Babacar Sy yox-yoxi woon du sotti waaye li ko Baye Mbaye doon ni mu toog wuutu as ak fayda mbay mbër mu jóg taxaw ndi jëm sóoro as mbay jàggi tey kenn mimu ko bu dul woon a jotaayam bii kat liggéey bii fi as defoon du am benn jeexital ne kon mbaam yi ruurte ko waaye lu way woowu dëgg la moo tax bu Seydi Hadji Malick bu ko yàlla mayee gàmm mu ñëw indi ko nit ñi di tàqamti ko doyaluñu yàlla jaar la ci sëñ Babacar ziar général nga xam ne boo dóoree fii muy waajo daanu boo ñëwee ziar général écrasé ko coow lu jeex jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu kooku mooy Moustapha il reste toujours à lui-même nii la mel bu duggee ci Seydi Hadji Malick nga yuuxu bu duggee ci sëñ Babacar nga yuuxu waaye dañu bëgg nag ñu ñëw ci préparation gàmm FENAM ren naka ngeen di préparer gàmm lu ñu daan def benn ñu def fukk ak juróom xam nga lu tax FENAM duñu woote ni kaa leen dimbali ñu sëñ Abdou moo ma ni ci làmmeñam ku ci laal aajoom faju moom FENAM billahi moo ma ko wax fekk fans club lañ ko bëggoon def d'accord ma dem waxtaan ceeg moom sëñ Abdou moo dégg moom nañ ko def almalikiya ndax yow ñëwat Seydi Hadji Malick ñëpp la bokk allahu akbar lii la ma wax ma ne ko maam moo ma ne ko la ma ko wax nag mënu ma ko wax ci télé waaye boo coupé ma wax la ko mu ree waaw ni ma loolu nga bëgg a def ma ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal dina am dajale xaalis waaye du ma ko lekk mu siggi ne ma lew na la de moo baax te yiw kooku xam bokkul ki la naan da ngay dóor billahi mu siggi ne ma lew na la ma ne ko waaye du ma ko lekk dama bëgg nga jox ma ndigal buñ commencé te burdu may togg di jox jàmm yàlla yi te billahi boobu aw ma ko mënu ma ko mu ni sigget xool ma bëtam yu rafet ya ni ma ku ci laal aajoom dana faju te foo bëgg bu àgg fa dana fa àgg tey gis nga ñaata nag la ñuy daaneel fi ñaata tonni ceeb la ñuy daaneel fi ñaata yow li ñuy jox moom ngay wax mais ñu bari li ñu yàlla jox dañ koy bokk ak ñu bari ñaami gantaamuñu luñ ci def moo xam ci ceeb moo xam ci dëwlin moo xam ci suukar. kon lu wuute ak li ngeen di jox nit ñi am na yeneen i social yu ngeen def yu bokk la yi nit ñi di gis. nit ñi dañ ko gisal seen bopp image yi am nga ko lu ñu am bokk ak jaamu yàlla yi dañuy yelwaan nag amul dara bun amunu waaye li mënul ñàkk moom togg di jox jaamu yàlla yi moom incha allah première bourde lañ koy tàmbali ba gàmm ba ci suba ga ma ni bu laajee ñu miraas suñu bopp def ko ci te duñ miraas suñu bopp de ndax ki ñuy defal mën na boppam sëñ Mansour borom daara ji yaa ngi fàttaliku benn jamono bi fi benn maire nekkee benn jamono fii gàmmu Tiwaawoon jot am équipe municipale bu demoon jaay kër nit ñi xam nga yaa ngi koy fàttaliku wala déet équipe municipale bu fi nekkoon boobu jamono nit ñi dagg seen kër yi di ko jaaykat yi équipe municipale bi daggoon ko jaay ko encaissé woon xaalis bi sëñ Mansour dégg ko da caa aalu xam nga lu mu leen wax kër gu ne man sëñ Mansour maa fa war a dugal nag maa fa war a dugal ceeb maa fa war a dugal dëwlin maa war a yor gan ña defatuma ko nit ñiy jaay seen miir yi di ci teral gan yonent bi municipalité bëgg koo jël wax jooju moo garaaw masuliyat la maanaam ku fi yëkkati benn sandwich jox ko nit jàppal ni Seydil Hadji Malick moo ko yëkkati jox la parce que moo nga ko defal Alaaji Malick Alaaji Malick nga wootee moo ni ñëw leen ku ma yaakaar fii ba góor saane na nga ñëw fekk ma fi mag maamulul génn dëgg di ko wax ci génn guddi bu sañoon ku mu am nga fekke ko te loolu la wax kon ku ñëw koo wuy si Alaaji Malick moo tax ku fi yëkkati benn kaasu ndox koo ko jox mu naan Seydil Hadji Malick moo jox ndox mi kooka ku fi jox yëkkati benn plaatu ceeb koo ko jox mu lekk Seydil Hadji Malick moo jox plaatu ceeb bi kooku ñun philosophe boobu la ñuy doxee xam nga sa la mooy suñu slogan liggéeyal sa bopp ci sa kër sëriñ feneen mosul am cotisation. waaw mais kon nan ngeen di def bay organiser loolu amul ñu leen di dimbali ci suuf wala ngeen may association wala ay financement yu jógee ci kaw ak yooyu sama waa ji. mais amuñu benn financement buy jógee ci kaw ren la gars yi aalu ni mbooleem kuy membre na nga joxe junni mën a defar gàmm junni te gars yi aalu de mais man dama ni leen ci barki Serigne Abdou duñu laaj dara te yàlla day yombal lépp dañu am président d'honneur
xaj Doro Gaye yàgg nañu waxtaan ci mbiram sëñ Abdou moo ko joxoon ndigal ni ko bul bàyyi Doro nit ku baax ku yiw ku gore sëñ Abdou jox ko ci ndigal bi muy joxe fédération mi ngi toog Doro sëñ Abdou ni ko Doro mu ni ko labbayka mu ni ko bul bàyyi Moustapha da nga ci jàppan bu ko bàyyi mun naa la wax mooy suñu sponsor bi gën a mag bi ñu am ñaanal ko yàlla nag yàlla na yàlla ubbil ko buntu xéwal yépp dolli ko sak dolli ko sutur dolli ko sàmm amuñu benn financement buy jóge ci kaw xanaa ñi ñu yàlla booleel bu ñu génneet ku ñu mën a jëflanteel fii ci réew mi biti réew mosuñoo fay ak kenn dara ñaata yoon laa ko wax ci sa télé bi. ak ñaan yi ngay def yëpp doo laaj kenn dara. mosuma laaj kenn ñaata yoon laa ko wax ci sa télé bi mas ngaa gis ko weddi léegi nag ñi ñu yàlla booleel ñuy jéem ci barki sëñ Babacar Sy soxla bu ñu waay jox nag ñeme nañ ngir sëñ Babacar Sy bu sa aajo fajo boo ñu waxee lu ma lay jox man la may ba gàmmu Tiwaawan mbaa koor bu gàmmu Tiwaawanee mbaa koor looñ jox ñu dajale ko bokk ak jaamu yàlla yi yàlla boole ñoo ay nit yu baax nag de passage mooy nuyu sama njaatige yi Portugal di nuyu sama njaatige yi Paris bari ki dem laa fa jóge sama njaatige Espagne yi ak Italie ak àdduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñoo ñu waa fenam lañ nag ñi ngi préparé gàmmu gi incha allah ci kàttanu suñu borom. Mansour Moustapha dafa mel ni gàmmu ren gi la sëñ Mansour waxoon ni gàmmu gi dafa ala dawme ren di ngeen a nar a ala dawmel gàmmu gi. non mais loolu kay mi ngi suñ kanam day neex rek incha allah ci kàttanu suñ borom waaw li gars yi naan rakkaaju jot na jotul woon mi ngi soog a jot ku rakkaaju. bagage yi nii di daw ci image bi yëpp daaw la woon. yëpp daaw la woon yëpp daaw la ak ziar général. ah di ngeen koy defee gàmm noonu ngeen koy defee ziar général. ziar général bi passé jox nañ 10 000 personnes añ. te man amul ma joxe dépense sama kër nga war a xam ni barke mag ñi la. barke alxuraan. te dara de àpp nañ ko ba suñu mbaxana yii ñu tayle ko ngir gani Seydi Hadji Malick gi barkeelu te duñ ci fekk parce que lépp a ngi dox nag. ah ñu ngi mos waaw ci barke Seydi Hadji Malick ñu ngi mos de loolu rek la. léegi lan moo waral Moustapha Mboup mu Serigne Babacar Sy. xam nga du ma bëgg a sori ci yenn détails yi man sëñ Babacar Sy moo ma récupéré nekkul woon sama sëriñ ma wax la ko tey. moom moo ma récupéré moom ku ma soxla day récupéré di. wax ñu nan la la récupéré. sëñ Babacar moo ma récupéré boppam ba foo ne sëñ Babacar Sy ma tàqali ko ak sama sago waaye ma dem nag sëñ Abdou Aziz Al Amin roof ma ci poosam Papa Laaji Mbeng billahi lazi laa ilaha illa huwa man maag ku ma àndal ñi ngi ci biir poos sëriñ Babacar Sy bu fekkee du dëgg bu sëñ Babacar mii de nitu yàlla pire tey yàlla bu ma fanaan man maa ngi ci poosu kii soxlawu ma keneen soxlawu ma leneen lu waay am jëlal sëñ Babacar Sy rek doy na li gaay naan xaw ma nan kese mais ñun sëñ Babacar kese leneen lu waay am jëlal Cheikhul Khalifa lañ gëm tey moom la ñu gëm ëllëg moom lañ gëm suba moom lañ gëm gënnaaw suba ëllëg yowmal xiyaam fu mu jaar na ñoo moom ñoo fa yànd lu mu amul yowmal xiyaam doy na jërëjëf dingatkat yi nañ wax ñun dañ leen a gëm ku mosul da nga am la war a wax ñun mos nañu sëñ Babacar Sy lañ mos. lam saf ko ma ca ko xam de. kenn du moom mas nga fekkee fi may ziyaare sëñ Babacar du ma fa jàng dara ba yàgg wax li ma koy wax rek dem ba yàgg wax li ma koy wax rek dem te lu ma ko mas a wax teg naa ci sama bët sëñ Babacar Sy lu ma ko mas a wax te du ma ko wax lu yem de xam nga dama ëppal du ma ko wax lu yem xàppati rek dem ba ci sëñ Babacar naa ko yàlla maa ngi ñaan ci barke sëñ Babacar may ma 50 000 xanaa nit ñu góor ga ñëwoon ci sëñ Babacar di ñaan ni lu waay bëgg na ko ci fas mu ne moom yàlla na reere yàpp guddi googu yàlla na reere yàpp génn kër sëñ Babacar di ñibbi këram am ko amoon ay gan ya fa fomm mu yàq lekk ki teg ko bañ mu yàqu muy wër ko lekkal génn yam ci góor gi ni ko kaay mu ñëw mu ne ko ay ca reeral dafiy yàqu rek ay gan laa doon am far ñu fomm mu reer pare mu bu ci am booba de jëlal bool def ci yëpp mu génn di jooy looy jooy mu dama bëggoon dugal leen lu reere yàpp kookoy Cheikh Seydi Aboubacar Sy sëñ Abdou nag moo ñu branché ci sëñ Babacar Sy mos naa sëñ Abdou kenn du moom mos naa ko wax ni ko maam yaa fi ne de mais buñ jaaxlee fi lañ lay ba ndeysaan ca oyof ga mu siggi ni ma moo ma fi bàyyee foo jëm ma ne ko xanaa ci sëñ Babacar Sy mii xoolal sëñ Abdou rek mu ne tekk ba yàgg ni ma man nit bu ma jaaxlee fa laa jëm de xoolal ma boobu modestie maam moom ko yaa fi ne de waaye bu jaaxlee fi lañ lay baax. nga xam ne Serigne Abdou yéem ñëpp. képp
koo xam ni bëggoon nga yow li sëñ Abdou di dund nga bëgg fexe ba bëggal ko lu mu ndaw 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 ci mbégte ngay dee mais ku fexe woon ba sëñ Abdou yóbbaale meram wala nga mas koo merloo même bu la baalee ci toog tànge ngay génn àdduna kooku Sénégal xamuñu ko duñ ko xam mukk dama seetaan ku ñuy wax Carlou D foog naa Carlou D la Carlou D mu wax ju rëy ñu ne ko waaw Carlou D maanaam Sénégal situation yi ñuy dund nii moom lan nga yaakaar ni moo ci pexe mu ne moom ki ci mënoon dara gis na ni dem na ñu ne kan mu ne sëñ Abdou Al Amine mais jaaxalul ñëpp yow xam nga ni wax na dëgg. maanaam ki ko wax moo yéem nit ñi. nit ñi xalaatul woon ni dimension Carlou D gisee na noonu. billahi te yow xam nga ni bëri na lu xew ci réew bu sëñ Abdou doon dund dakal na ko mais xaasam la nag bala nga doon xam ni xaasam la keneen gën taxaw place am wax ñu xool xaasam la kooku nag moo ñu branché ci sëñ Babacar Sy ba suñu lépp di Cheikh Seydi Aboubacar dañ ñaan yàlla nag dund ci te dañ ko doon nag xam nga ci dara yow maam mu ñu am sëñ Babacar Sy la gëm kon ñu suñu lépp sëñ Babacar Sy la ñun yeewe nañ ci géttu sëñ Babacar Sy waaja ba ma nee maa la gën a bëgg sëñ Babacar ma làmb sam pos fekk ñaari junni ma may ko mooy xool ba mu yàgg muy lox ni ma lu daan ko jox ma ko ma ne ko li nga ma gën a bëgg sëñ Babacar moo tax may la ñaari junni man sama yoon newul ci ki gën a bëgg man na ko ñëpp bëgg rek mais kii gën a bëgg kaa gën a bëgg man naa fexe ba ñëpp bëgg sëñ Babacar Sy muy lox ba yàgg mu ne rek rongo ñëw ni si teet mu naa yow gëm naa ni yaa ma gën a bëgg sëñ Babacar Sy mais man loolu ñoruma na ñëpp bëgg sëñ Babacar rek la ci des man sama yoon newu ci kon ñu ngi soññu nit ñi ci gàmmu gi vraiment di woo nit ñi tam fenam tam wax dëgg yàlla bëgguma dugg ci lim section ak ñi ci jàpp buñ ci duggee du sotti ñi ngi xaar jaam yàlla yi niñ ko daan defee incha allahu taala première bourde la ñuy tàmbali ba gàmm ba ci suba ga luñ am daañ ko bokk ak jaam yàlla yi te jóguñu fii nag waruñ ci kenn sonal kenn laaj ñu kenn parce que sëñ Abdou du ma ne ku ci laal aajoom faju mooy wër di laaj doomi sëñ Babacar ku ci laal aajoom faju ma ñëw naan papalaañ bi jàpp ci loolu jaaru na du ma ko def ku sa aajo nar faju duñ ci laal ku aajoom narul faju du ci laal. jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu Moustapha ku yàlla nar a def sa aajo faju di nga ci laal kon man maay baaxee jaami yàlla yi na ñëpp def seen participation ci FENAM te Moustapha xam naa ko bu baax a baax li tax ma naw la mooy sa personnalité li tax ma naw la mooy sa njàmbaar li tax ma naw la mooy da ngay ambassadeur Seydil Hadji Malick Sy ca Casamance ndax alxaj dut kenn moo ma wax ne ma boo ñëwee Casamance ba gis gàmm ga fa Moustapha di def da ngay xam ne mag dugal na ci loxoom Pape Moussa Diop wax ma ko Abdou Mbaye doomi dut kenn nettali ma ko kon tabaarakallahu maa ngi ñaan sama ñaar ñooñu nga xamante ni samay mbokki bopp lañ ji Abdoulaye Ndiaye Ngalgu taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu na jàpp ci FENAM te dinaa ci wax ak moom Abdou Aziz Ala Ndiaye nga xamante ni jàmbari Serigne Babacar Sy la dinaa wax mu jàpp ci FENAM ndax li ngeen di liggéey Alaaji Malick ngeen koy liggéeyal Seydi Aboubacar Sy ngeen koy liggéeyal waaye tamit Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général de Tidiane ngeen koy liggéeyal kon Moustapha maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla guddal sa fan tamay la wér waaye ñu bëgg rek nga wax lan mooy sa dernier moo ñu tëj xanaa sant la yow tam nag gërëm la sagu Tiwaawan nga de man su ma génnee réew mi ci yow laay jëlee information Tiwaawan billahi wal kitaabi yow ak ñoom PMC TV Pape Moussa ak ñi mel ni yéen ay sagi Tiwaawan ngeen te gis nga boo nekkee ci ab dëkk wala nga bokk ci askan ñaar moo mën a am gën fa wala yées fa waaye yow bokk ngeen ci ñi gën fii ci dëkk bi kon yàlla na yàlla fay leen yiw vraiment ñu ngi leen di sagoo ci biir ak ci biti xam nga ba ma ko joxee 1500 euros woon ngaa lekk 500 euros yi nag waaye booba dama ko jox rek ba fàtte la kon ñu sant la ñaanal la. mais li nga am yaa ngi ma ciy jox. alaaj dul kenn mbay bi nga tudd léegi ma gërëm ko mun ma ko ñàkk gërëm ndax la mu wax dëgg la yëfee ndigalu sëñ Abdou la ak ñaanam waaye at mu jot mu bàyyi li muy def yëpp malgré Casamance yoonu naqari wa ak sori bi jóge fii dem fekk ma Casamance sagal ma Pape Moussa itam sa doomu ndey chaque année moo yor microcentrale bi mais waa Casamance nag ñoo ma ni naa la wax ne ren ñu ngi lay xaar. bu soobee yàlla yónent ñu ngi lay xaar de. maag Pape Moussa ñooy am. yàlla na yàlla ak alxaaj dut kenn moom. kon nag kontaan nañ bu baax di sant ñëpp. dama bëgg aussi nga wax waa FENAF yëpp ñu abonné ci compte Mame Ndokh. loolu faratal FENAM télé xadara bi la xaw ma Ndokh TV télé xadara bi la Ndokh TV du sa télé yow bala nga doon xam du sa télé nga tax wax ci lu ñaaw su boobaa di nga xam ne yow Ndokh TV du sa télé te ndoxeey Mame Ndokh ja ak Baye Ndokh moom la yàlla barkeel ba tey sa télé bii dina barkeel ba àgg fu la jaaxal kon maa ngi jox ndigal
mbooleem ku bokk fenam waxuma la lu yàgg mais balaa 24 heures na aboon nay yéeg ba nga yëg ni yow yéeg na ci barki Serigne Babacar Sy. mbokk mi ngi noonu Alxaaji Moustapha Mboup tabaarakallaahu sama waxtaan ak moom dama ci kontaan ndax sama ay auditeurs yi nga xam dañ may seetaan ci internet Ndokh TV dañu bëgg Moustapha tey sax waxtaane wuñu lu jëm ci wàllu faj lu jëm ci wàllu rab lu jëm ci wàllu bayre lu jëm ci wàllu ñaan lu jëm ci wàllu ubbeeku ndax tey dañ doon waxtaane rek waajal gàmmu incha allah prochainement bëgg naa nga may ma mu ñëwaat ñu waxtaane ñaan waaw ak agence de voyage bi incha allah rabbi Méridional Tour agence de voyage dañuy yóbbu am nañ umra rek octobre 15 au 25 octobre dañuy yóbbu nit ñi Makka di yóbbu nit ñi umra di leen yóbbu Fès yamuñ ci loolu ku bëgg a tukki dañ lay jàppale ku bëgg a tukki jëm ci réew moo xam kilifa ga amoo fa njaatige ñu wutal la njaatige mboolem réew bu mën a doon nag loolu ñun pare nañ ko ci kàddu suñ borom ñu dalal ko Méridional voyage Méridional Tour nga xam ni tabaarakallaahu ci voyage li ñuy yëngu ak li ci aju ñu ngi wàcc suñu première umra incha allah boobu beneen agence su xadra bi la agence su xadra bi la de xam nga ñun suñu VIP ak suñu standard lu leen wutale néeg bi ñett fiy nekk wala ñeent néeg bi kenn ñooy bokk hôtel ñooy bokk lekk ñooy bokk naan ñooy bokk avion ñooy bokk lépp loolu lañ commencé participer ci diine ji ñun waa Méridional buñ ci waxtaanee dina gën a leer. jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu Méridional dinañ ci dellusiwaat Moustapha ngi noonu il est toujours à lui-même noonu la mel fépp fu baax luy indi lu baax Moustapha loxo ma nga ci kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñu incha allahu rabbi ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon ñu waxtaane faj waxtaane ñaan waaye waxtaane tamit Méridional li nga xamante ni mooy suñu agence de voyage boobu incha allahu rabbi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf sëriñ bi bisu tay bi dama bëgg Mame Ndokh TV balaa gàmm mu am 250 000 abonnés. dama ni sëriñ bi nee na El Hadj bal bi tàkk na bal bi tàkk na